tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. waaye Lamine mais yow lu xew ah yéen bu amee lu xew si koñ bi doole ma ko wax mais sama buntu kër ngeen romb ti daw di dem kenn du ma wax dara ah léegi la fi Xaadim romb ti daw maa ngi koy woo faalewu ma ah. ay yow booy mooy loolu yi ngaa takk jabar mu jël la tëj la sa biir kër jël bu mu takk sa tànk ngay mel ne xar nii en tout cas daal koñ hôpital bi mooy immeuble mag boobu gars yi doon tabax ñi naan ay ministre ko moom ñi naan ay député nekkati xoola ñetti xale yu jigéen ñoo ko moom démb daal lañ gaare seen oto si grand place bi fekk moom ak Omar ñu toog ne ñoom duñu bëgg toxu si fii si koñ bi quoi parce que ñoom Dakar quartier bu ñu dëkkoon mooy quartier yoo xam ne ñuy tëju rek kenn du génn te ñoom duñu bëgg ñëw dugganteeg nit ñi parce que duñu toll si sëy xam nga ba Omar sa jot na wax ko xees ki ba xoo sore ak moom man tamit keneen ku ñuul ki waxtaan ak moom xam nga man ñuul lu ma mel si ñuul quoi léegi nag am na booy boo xam ne xoola dama ko gis sax sama xel nekk si yow mooy booyoo nga ma doon wax ba nekkee xale genre booyoo nga bëgg koo xam ne pawam day ñuul yaayam xees nu mu tudd sax non sañu nekk métis voilà métis yaa waa nijaay lii lan la waaye sama biir mooy métti waaye Lamine laa bëgg ànd dem hôpital demoo waaye dof nga rek loolu ba amee doo ma ko wax ah waaye soxna si waaye nekk di Xaadim seret moo ko mbëkk bi ngi hôpital Lamine laa bëgg ànd dem hôpital demoo na camion jaar si bopp bi waaye kooku du sama soxna si di nga ma mere de maa ngi topp sama waay ti wax ba nuyu ma la sax waaw xoolal dama bëgg nga aal sama waay ji xam nga rek sama soxna si ba nekk kër gi doo ko ne quoi mu ñëw arrangé ma dama ne na la sa jabar rey demul ah saa waay man lii laa la mënuloon de sa dëj moom mënuma la ko jooyal yaa koy jooyal sa bopp dafa jot bàyyi nga laaj sa indépendance sonn nga torop sa soxna si dafa sadik de TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi